بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را تلك آيات الكتاب وقرآن مبين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu xaq di dellu siwaat ci seen émission bu am solo bi ci seen chaîne bi nga xamante ne bi moom ngeen di safoo saa su ne muy Shabiba TV waaye ngeen am ci jotaayu daara yi maanaam lépp lu jëm ci wàllu daara ci wàllu alquran ci njàng waaye ci mokkal waaye ak lu mu mën a doon ci léppi alquran tey ñu bàyyeekoo Ndakaaru ñëw fii ci Louga ki ñu leen andil tey mooy Cheikh Mouhamadou Amine Sall bu Serigne Abbas Sall ñu bàyyi ko rek mu nuyoog mbokk yi nuyoog ñi nga xamante ne bii ñooy safo Shabiba TV rawatina seen émission bi du jotaayu daara yi Serigne bi salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. audu billahi min shaytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin والصلاة والسلام على المرسل بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله المؤيد بمحكم كتاب أعجز فحول البلاغة عن أن يأتوا بسورة مثله سيدنا ونبينا محمد صلى الله وعلى آله الكرام وصحبه البررة الذين تلقوا القرآن غضا طريا فكان غذاء أرواحهم ونور بصائرهم ومنهج سلوكهم ودستور معاملاتهم فلم يبه الحق جل جلاله سعيهم ولم يخيب آمالهم فكان كما وعد الذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñu nuyu mbokk yëpp di ko gën a jagleel waa Shabiba TV ak ñi nga xam ne si maanaam ñoom ñoo koy déglu di nuyu ñi nga xam ne si ñooy équipe bi nga xam ne ñooy taxawu. ki nga xam ne mooy njiit li sëñ Abdou Fatah Sall suñu rak kilifa goo xam ne moo ñu taxawal ci wàllu googu waaw di sant bu baax a baax taxawaay yi nga xam ni gis nañ mu taxaw ko ci wàllu li fi sëñ Abbas bàyyi daanaka taxawaay boobu moo indi lii waaw noonu nga xam ne la taxaw ci xasaayid yi li fi sëñ Abbas bàyyi loolu mooy dem di yokk ba agsi ci lii kon nag ñu ngi koy sant ci loolu di sant yéen ñi nga xam ne ko ci jàppale rawatina El Hadj Yuba mi nga xam ne moom itam fa tabarakallah kilifa diine la bokk ci këru kilifa diine waaye fu mu toogee rek day wane ni moom ab taalibe la loolu lu mu am rek ci wàllu jege yàlla looloo ko koy may macha allah ñu sant ñëpp di gërëm ñëpp salaamaaleykum jërëjëf sëriñ bi kon yéen a ko déggandoo xam naa ne lii ku ko gis di nga am mbégte ndax janoog sa sëriñ ci sa écran mu lay jàngal di la wax lan mooy daara di nga ci am mbégte bu baax a baax a baax a baax kon ñu wéy rek ci waxtaan wi xam naa ni laaj yi du bari lool waaye bëggoon nañu xam daara bi nga xamante ne bii moom la ñu tuddee madrasatu Serigne Abbas Sall fii ci Louga tey yow nga nekk kilifa gi yor daara ji di ko jàngale te ñu xam ni jamono ji bari na ñu yor daara di jàngale te la ñu war a am boog ci wàllu xam-xam pour mën a jàngale daara yoruñu ko. tey bu ñu la doon laaj ci wàllu daara jooju kañ la daara ji sosu ak lan mooy objectifu daara ji. waaw kon ñu ngi sant bu baax ci gërëm di kontaan ci émission bi. ak ñi nga xam ne ngeen ci invité wax dëgg déplacé wu ñëw ba fii te jaraloon nañu fekk leen fu ngeen mën a nekk. daara sëñ Abbas. radiyallahu anhu daara ji ma nga nekkoon njagu rëy. njag. foofu la sëñ Abbas yore woon daara ji boobu ñëwul fii Louga da daan jógee Nja di ñëw Louga di delluwaat léegi nag bi muy ñëw Louga mu fi dajee génn góor bu ñuy wax Alaaji Lamine Ba Alaaji Lamine Ba moom la ma tuddee ñuy xamante ba mujj ñu dajee Ndar ci kër góor gi Sànji di Jóob di fa jàng xam-xam ba mujj mu ni ko daal sëñ Abbas yow ku mel ne yow Louga moom dangaa war a ñëw dox si Louga sëñ Abbas ni ko nag ñun day wax dëgg Louga affaire mbiru teeru la ñun li nga xam daal mooy nekk ci kaw ga di jàngale ndeysaan waaye nag est-ce que yomb naa amee kër Allahu akbar Lamine Ba fexe ba indi ko Louga booba daara jooju sëñ Assane Gaye moo ko yore woon
bi ñu toxu see ñëw fii Louga maanaam booy diggante ay 45 jëm 50. ci li ñu ñëw fii maanaam installé fi. daara ji sëñ Xaalis Sall yore ko. waaw sëñ Xaalis Sall yore daara ji ak ñi nga xam ne ñooy nekk di ko ci jàppale ba mujj sëñ Abdou indi fi ay naar yu jóge Mauritanie. ay naar yu jóge Mauritanie yore daara ji waaw ba mujj bi naar yu Mauritanie yi demee Thierno Bachir Tall boole ko benn sëriñ bu ñuy wax Thierno Ousmane Diallo. Thierno Ousmane Diallo bi muy ñëw ci lañ fekk man mii may soog a may toll ci dal. est-ce que man bi may ñëw fekk naa naar yi di dem. Ousmane Diallo ñëw ci laa commencé. Thierno Ousmane yore daara ji ba mujj bi mu nekk fi ba ci loxoom laa wàcce alquran. macha allah ci loxoom laa wàcce alquran gannaaw gi bu mu demee maanaam benn koo xam ne si taalibeem loolu mu indi woon ko fi Thierno Bay di dem. rahmatulah alayhi génn àdduna fan yii sax yàlla xare ko. amiin amiin yaa rabbal aalamiin. nekk fi yore daara ji. daara ji nag maanaam ñoom sëñ Abdou Fatah ci la ñu jaar ci la ñu mokkal alquran. macha allah. soxna Halima. ci daara ji fi la mokkale alquran. macha allah. lu ñuy jàng fii lañ ko jàngee. maanaam fii lañ mokkale fii la ñuy defee tarbiya li ñuy jàng ci alquran fii lañ ko jàngee. xam nga loolu yàgg na. 1984. ci la daara ji nekk ci sama loxo boobu ba léegi. allahu akbar. ci la ñu nekk nga xam ni jamono boobu nag booba école bi taxawagul. waaw ñu nekkoon ci daara yore dongo yi muy loo xam ni nag Serigne Abbas moo ko téye boppam. mu dem ba mu jur institut bi maanaam institut bi daara ji moo ko jur. daara ji jur institut bi la nga xam ne moom la Serigne Abbas doon programme yi institut bi dañuy tëral programme man ak Serigne Abbas ñoo doon tëral ak Cheikh Ndiane Gueye. programme bi ñu tëralee booba li ñu sàkk woon ci Rofad. Rofad li ñu sàkk ci mooy mu wutal ñu misaaniya boo xam ni ñun ñoo yore suñu programme di ko jàngale ni ñu ko bëggee. booba daara ji ci biir école bi la bokkoon. ci lañ ko bokkoon ci la bokkoon mais nag Rofad nag bi nga xam ne si dem nañ ba ji ñu ñoo jël école bi entière. te mu maanaam organisation Arabie Saoudite xamuñu daara. loolu tax ñu génne daara ji wutal ko place boo xam ne ci la ñuy mokkale alquran. macha allahu rabbi loolu buñ ko déggee yëg ni daara ji yàgg na. kon sëriñ bi bu ñuy laaj instant bi daara ji effectif bi nu mu toll xale yi. waaw fi mu toll nii maanaam daara yi maanaam formule ba mu amoon bu njëkk. dafa changé. ndax bu njëkk dañ daan jàng ci daara ji ba mokkal alquran. nga xam ne fii la ñuy ba ngay mokkal daal lenn doo ko def du jàng alquran. léegi nag bi institut bi pare sëñ Abbas ci commencement ni léegi li ñuy def mooy xale bu amul fukki at ak ñett bu mu dugg ci institut bu mu jàng arab li muy jàng daal mooy alquran nañ fexe nag ba balaa xale am fukki at ak ñett na mokkal alquran wala mu miin ko ku am fukki at ak ñett te mokkaloo alquran maanaam nañu def suba si nga di ko jàng arab ci institut bi ngoon si nga di ko jàng alquran. allahu akbar. ñi nga xam ne si dem nañ ba nga xam ne mokkal nañu alquran nag bu boobaa ñoom ñooy dugg ci institut bi. léegi nag loolu moo continuer am na ñu bari ñoo xam ne si daara yi léegi képp ku wàcc ba commencé miin. comme institut baa ngi fi. danañu fexe ba balaa kenn mokkal alquran di dem ci institut bi. dana am lu ñu la yóbbalool ci wàllu xam-xam. loo xam ne boo demee ci institut ba doo commencé ci commencement bi. moo tax ñi mokkale ci daara ji ñëpp bañ demee ci institut ba daanaka dañ leen tëbal ay classes yu bare. est-ce que. ay classes yu bare lañ leen tëbal parce que bi ñuy jàng fii di mokkal préparé waale nañ loo xam ne si fu ñu dem duñ commencé ci commencement bi. waaw dem nañ ba mujj ci am na loo xam ni essayé nañ ko ci daara ji. ñu ci commencé réussir. parce que gouvernement bi dañoo am benn école franco boo xam ne si ñu ngi ko installé nañ ko fii ci Louga. ñu commencé nag xale yi nga xam ni mokkal nañ alxuraan teel koo mokkal. au lieu ñu dugal leen ci institut bi ci franco boobu lañ leen dugal. nga xam dañuy jàng nga xam ni français bi ak arabe bi ñoo bokk. ñooy ànd.
nga xam ne boo demee ba am ci bac bu la neexee nga suivre sa arabe bu la neexee nga suivre sa français. allahu akbar. loolu tim commencé nañ ko ci daara ji. macha allah bañ koy commencé nag commencé wuñ ko ci ay doomu jàmbur suñuy doom lañ ko commencé. parce que xamuñ boo xam ne dana réussir wala déet. est-ce que waaw. suñuy doom yi nga xam ne commencé nañ ko ci ñoom. gis nañ ni gannaaw bi ñu mokkalee alxuraan am nañu certificat ba ñenn ñi ñu ngi ci école yu mag yi. waaw am na ci ñoo xam ne si fa tabaarakallaahu ay xale lañ nga xam ne si daanaka soreeguñ. ñoom itam mokkal nañ alxuraan bu yàgg ba ñu ngi ci formation boobu kon am na ñoo xam ne si ci institut lañ leen dugal mais am na ñoo xam ne si ci essai boobu lañ leen dugal. macha allah macha allah rabbi mbokk yi lii moo taxoon ma leen spécial émission la ba léegi ñu ngi ci daara génn ñu ci daara rawatina fii nga xamante ne bii fii la ñu fekk sunu sëriñ bu baax bi di Cheikh Seydi Mouhamadunil Amin Sall bu sëriñ Abbas Sall ñëpp xam ko ci àdduna. li ñu ci sof tuuti rek dañoo bëggoon nga may ñu ab bind boo xam ni bu ñu demee dañ koy yóbbaale mu nekk njàng ci ñun bu ñu yeggee mu nekk leçon ci ñi nga xamante ne bii ñooñu lañ koy jox. lan nga ñuy may comme cadeau tey. waaw loolu daal. dafa tombé. maanaam li nga xam ne si moom laa xalaat. mooy dafa am ñaar yoo xam ni parce que julli dañu wax ni bu baaxee lépp baax bu baaxul dara baax. mu am ñaar yëf ci julli. yoo xam ne ñëpp dañ ko war a xam ci télé ko. muy li ñuy wax tiim ak julli ci chaise. bari na ñoo xam ne si ñi ngay julli di toog ndax télé. seen julli ma ngay yàqu. waaw bu ko defee dama ne woon xam naa ni bu fekkente ni maanaam danañ ko mën. ñu wane. waaw nan la ñuy tiimee. wane nan la ñuy jullee koo xam ne mënut a taxaw. da ngay gis koo xam ni day jóge këram. dox ak ay tànkam ñëw di waxtaan. ba ñëw ci jàkk ji ñu tegal ko chaise mu toog di julli. waaw loolu de bari na moom. te yàlla dafa wax ni laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha. yàlla fattaqullaha mastataatum ragal yàlla sax maanaam lam jëkk a wax mooy ittaqullaha haqqa tuqaati moo tax mu ne fattaqullaha mastataatum wane ni tegul kenn nu mënul. waaye nag li nga mën da nga koy def. kon ba léegi nit ñi mënuñoo julli toogaay nan lañ koy jullee loolu daal bu fekkente ni. am nañ lu ñu mën a maye. loolu mooy moom lañ bëgg a def comme bind. incha allahu rabbi. tiim mooy da ngay masaa sa kanam ak sa loxo maanaam faratay tiim nga masaa kanam la ak loxo ba ci tigu jara waaye loxo ba fii sunna la waaye loxo ba fii mooy farata léegi ni nga xam ne noonu nga koy defee nga xam boo ko defee lépp mat na. booy tiim na nga tiime suuf wala loo xam ne si dafa bawoo ko ci suuf maanaam fépp suuf yi wax nañ ni nag booy tiim boo amee fépp suuf yi moo gën ngay tiime doj woo xam ne si loxol doomu aadama defu ci dara maanaam comme doju tiim yi ngeen jàkkaarloo ñu ne booy tiim nag sa ñaari loxo yii ngay jël bu dee suufa nga rëpp ko ci suuf si da nga koy rëpp ci suuf si daal di yëkkati bu fekkee ne taq na nga fëgg ko ndànk mais bu ko fëgg ba mu jël ngay fëgg ndànk bu fekkente ni doju tiim la doj comme doj wu toll nii nga xam ne sa loxo sa ñaari loxo mën na ci teg nga teg ko nii wala bu fekkee doj wu ndaw la nga daal di yëkkati def nii ba mu wóor sa ñaari loxo yëpp nga daal di def nii daal di ñëw ci sa kanam def nii maanaam kanam buñ koy wax dafa am guddaay ak yaatuwaay guddaay bi mi ngi commencé fi kawar di saxe ba ci sikkim yaatuwaay bi mooy diggante ñaari ker nopp yi léegi nag am na ay xóot-xóot yoo xam ne fenn fu nekk loxo dafa war a dem te tiim bugguñu ngay bomb di bombat boo defee nii daal defal nii mu wóor la ni fépp laal na ba pare da ngay xool yii waaye dañuy wax ni tiim wayafal la buñ la nee kanam bul ñëw ba passé nopp buñ la nee bopp bul dem ba ci kaw dañuy wax ni ak tuulu wa takraaru wal masxu shadid faailuha la da tayammum yuid maanaam guddal ak di baamu ak masa bu dëgër boo ko defee ci tiim da ngay sa tiim day yàqu léegi boo defee sa kanam ba pare li gën li nga xam ne mooy sunna mooy laalaata sa loxo ci suuf sa
wala ca doju tiim wa boo paree nag da ngay jël loxo càmmoñ bii daal di tàllal loxo ndeyjoor bi ngay tàllal nii jël loxo càmmoñ bi teg ko ci suuf loxo càmmoñ bi mooy nekk ci suufu ci gannaaw loxo ndeyjoor bi nga daal di rombale dem ba ca conca kon yow def nga farata gi def sunna gi daal di wëlbatiku ci biir daal di ñëwaat léegi nag boo paree nga topp baaraam yi benn par benn di def nii kon loxo pare na ni nga def loxo ndeyjoor bi nag noonu nga def loxo càmmoñ bi daal di laalaat tàllal loxo càmmoñ bi nii jël loxo ndeyjoor bi daal di koy jaarale fii ci suuf def nii ba àgg ci conca mu wër na lii lépp dem na nga wëlbati ñëw ba àgg si fii boo paree nag nga daal di baaraam yi benn par benn loolu mooy tiim nii mooy li nga xam ne si noonu lañ ko santaanee tiim nag mënoo koo def te waxtu yu dugg siwul te boo tiimee ba pare beneen julli bu ñëwee da nga koy tiimal am na nag ñoo xam ne si dañuy wax ni boo tiimee loolu du xam-xam boo xam ne bu wér la boo tiimee mën nga ci julli waxtu yépp bu tiim bu fekkente ni tojul tiim buñ koy wax ci julli maanaam attestation la yàlla dafa ni bu leen julli mukk te jàppu leen amu leen laabu ndox léegi tey julli jot na amuloo ndox ñin la kon indi nañ la benn attestation boo xam ni kon masaal sa kanam ak sa loxo te julli léegi nag bu beneen julli jotatee ñun laa jàppal nga ni aw moo loo jàppee amu ndox ñun la kon nag defal na nga defoon waa ji ki nga xam ne si dafa amee permis réer bu amee numéro permis ba day dem police ñu defal ko attestation boo xam ni ci lay dawalee attestation boobu day remplacer permis bi booy conduire mais remplacer wul permis pour toujours benn boo yoree sa oto nga nekk Dakar oto bi dëkk Louga sa visite technique jeex nga war koo defar ci Louga wala contraire bi yaa ngi Louga sa visite technique jeex nga war ko defar Dakar dañuy defal attestation boo xam ni mooy remplacer carte grise bi bu ko defee attestation boobee moom nga yóbbaale ba Dakar boo demee mu jeex nga daal defar sa visite technique tiim noonu la dañ lay attesté yàlla dafa ni ida qumtum ila salaati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al ka'bayn wa in kuntum junuban fattaharu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al ghaa'iti aw lamastumu nisa falam tajidu ma'an bu ngeen jàppee bu boobaa nag fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu bi wujuhikum wa aydikum ni nga xam ne si noonu lañ ko wane daal yaakaar naa ni mat na ñaan yàlla ma ñu dégg ak topp léegi nag liñ bëgg ci julli mooy da ngay jóg taxaw yàlla dafa ni xaafidu ala salawaati wa salaati al wusta wa qumu lillahi qaanitiin bu ngeen di julli na ngeen jóg taxaw julli wa qumu lillahi qaanitiin boolewu ci nag taf sa loxo nday yel sa loxo càmmoñ loolu moom boolewu bu ngeen dee julli na ngeen jóg taxaw julli lan mooy taxaw sa bopp day jëm kaw say loxo wàcc lii moom mooy taxaw kuñ fekk nga def ci da ngaa taxaw yàlla neen bu ngeen di julli na ngeen taxaw julli léegi nag laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa kon taxaw farata la ci julli da nga gis koo xam ne si nag day jóge këram di dox waxtaan ci buntu jàkka ji ba julli jot mu toog ci chaise bi kooku dañ koy tere li nga mënul la yàlla di jéggal léegi nag dafa am koo xam ni moom taxaw rek la mën munta toog munta sujjóot taxaw la mën mbaa tëdd taxaw mën naa tëdd kooku ni muy jullee allahu akbar daal di tari fatiha tari saar daal di junj rukkoo parce que mënta rukkoo daal di si junj sujjóot parce que mënta sujjóot daal di junj toog
junj sujjóot daal di junjaat jóg taxaw moom taxaw rek la mën kon julli bi yépp da koy taxaw am na koo xam ni nag mën naa taxaw mën naa toog bu ñu wax toog nag mooy toog egg suuf waxuñu toog ci baale mooy toog egg suuf am na koo xam ni taxaw ak toog rek la mën kooku nag muy jullee day maanaam mën naa taxaw mën naa toog benn toogaay benn taxaw mën naa taxaw moom mais benn toogaay la mën kooku nag bu boobaa day junju danaan allahu akbar tari fatiha ak saar daal di junju rukkoo daal di junju rukkoo daal di junju siggi bu fekkente ni mën na toogaay yépp moom mën naa taxaw mën naa toog toogaay yépp mën na day taxaw tari fatiha ak saar daal di junj rukkoo daal di def nii rukkoo daal di siggi daal di sujóot daal di junj sujóot junj jóg taxaw parce que mënut a sujóot toog la mën junj na sujóot bu njëkk bi xam nga dafa war a toog daal di toog waxuma toog ci maa de fekkee mën naa toog ci suuf day toog ci suuf daal di toog junj sujjóotu ñaareel bi ba mu junjee sujjóotu ñaareel bi daal di jóg taxaw tari Faatiha ak saar daal di junj rukkoo junj siggi junj sujjóot bu njëkk bi sujjóot bu njëkk lu ci tegu toog waaye toog junj sujjóotu ñaareel daal di toog taaya bu dee julli ñeenti rakka daal di jóg taxaw tari Faatiha daal di junj rukkoo parce que mënut a rukkoo taxaw ak toog rek la mën daal di junj siggi junj sujjóot bu njëkk daal di toog junj sujjóotu ñaareel daal di jóg taxaw ñu ngi ñeenteelu rakka tari Faatiha rek daal di junj rukkoo junj siggi junj sujjóot bu njëkk bi xam nga sujjóot bi toogaay itam mu daal di toog junj sujjóotu ñaareel ba nga xam ni toog taayaay ci des ba tey mu junj mu daal di siggi comme junj na sujjóot mu daal di siggi toog taay daal di sëlmal mais toogaay bi comme mën naa toog ci suuf du dem ci chaise parce que toogaayu chaise amul ci julli parce que yow taxawoo toogoo léegi nag am na ci boroom xam-xam yam ñoo xam ne dañu ni imaamul Laxami ak imaamul Bachir yi ñoom dañu ni bu fekkente ni mën ngaa taxaw mën ngaa toog ñaari sujjóot yi yépp ci toogaay nga koy def maanaam boo nee allahu akbar tari Faatiha ak saar da ngay junjuru ko daal di junj siggi daal di toog sujjóot sa sujjóot bu njëkk daal di junj sujjóot bu njëkk daal di toog junj sujjóotu ñaareel maanaam kon moom la ñuy wax moom lañ jàngoon ci man laa yutiiqu rukna nillal qawma aw ma bihi man laa yutiiqu rukna nillal qawma aw ma bihi qawma mooy qiyaam ku mënul ci ponk julli lu taxaw na ci junj wa ma juluusin aw ma minhu li uxra sajdatayhi baadama aw ma qaa'iman ila ulahuma bu fekkente ni mën ngaa taxaw mën ngaa toog
yow taxawal junju rukkoo moo li uxra sajdatayhi da ngay junju sujjóot bu njëkk boo demee ba ca mujj sujjóotu ñaareel ba nag nga daal di toog sujjóot ko daal di jóg man laa yutiiqu rukna nillal qawma ku mënul ci ponk julli lu taxaw awma bii julli gi yépp na taxaw julli ko wa ma juluusin bu fekkee mën ngaa taxaw mën ngaa toog ni ma wax ngeen koy defee tey nag waa ji munta àgg suuf kooku day tari day kàbbar tari faatiha ak saar daal di junj rukkoo parce que munta rukkoo siggi junj sujjóot bu njëkk parce que munta sujjóot daal di toog parce que munta àgg suuf sujjóot junj sujjóotu ñaareel bi daal di taxaw tari faatiha ak saar junj rukkoo junj sujjóot bu njëkk lu ci toog lu ci tegu toog te yow mën ngaa toog parce que mënoo àgg ci suuf nga daal di junj sujjóotu ñaareel bi toog sa toogaayu taaye daal di taaye jóg indi sa yeneen ñaar rakkaay yi ci des léegi nag am na yeneen ñaar am na koo xam ni nag benn taxawaay rek la mën maanaam moom mën naa taxaw tari faatiha ak saar waaye pare na ci mënul li ci yëpp mën naa taxaw tari faatiha ak saar rek jeex na léegi kon kooku ni muy def danaan allahu akbar tari faatiha ak saar daal di rukkoo siggi sujjóotaat léegi munta taxaw benn taxaw la mënoon pare na ca sujjóotu ñaareel day toog nag tari faatiha ak saar daal di rukkoo siggi sujjóot li des julli yépp kay dafay toog xam nga ni ko yow mën ngaa taxaw benn taxawaay képp nga mën man lam yutiq illa qiyaman waxida faalahu thumma atamma qaida man lam yutiq illa qiyaman waxida yow daal benn taxawaay rek nga mën boo taxawee tari faatiha ak saar pare nga ci taxaw kon yow bu toog faatiha ak saar mën nga ko tari faatiha ak saar mën nga ko rukkoo siggi sujjóot parce que boo xasee wàcc dootoo mënatoo yéegaat kon bu li ci des si jullit yëpp da nga koy toog waaye nag toogaayu suuf nag balaa toogaayu chaise toujours bu ñu nee toog mooy toogaayu suuf bala ngaa wax toogaayu chaise man lam yutiq illa qiyaman waxida faalahu thumma atamma qaida koo xam ne julli benn taxawaayu tari faatiha ak saar képp la mën bu paree taxawaay pare na ci kooku ni muy def day tari faatiha ak saar taxaw maanaam li ci des ci julli gi yépp mu toog ko parce que munta rukkoo bu fekkee munta rukkoo munta sujjóot wala boog taxawaay benn taxawaay boobu képp li ci des mën na ko kon li ci des ni muy def day toog waaye day toog àgg suuf mu des beneen am na koo xam ni munta taxaw sax tari faatiha ak saar day toog tari faatiha ak saar xam nga rukkoo moo ci des mu daal di jóg wa xaysu min qiyaami lummi mooy faatiha wa xaysu min qiyaami lummi munia yaqud laha summa yaqum li yarkaa koo xam ni munta taxaw taxawaayu tari faatiha munu ko kon na toog waaye nag mën naa taxaw taxawaayu jóg rukkoo moom taxawaayu faatiha ak saar képp la mënu mais mën naa rukkoo mën naa sujjóot mën naa def yëpp kon day toog waaye bu ma nee toog mooy toog ci suuf de toog ci chaise moom mooy mënoo toog ci suuf rek képp koo xam ne dafa mënut a taxaw mu dem tegal ñi tegal ko chaise comme ni am ci jàkka yi kooku erreur la parce que toogaayu chaise amul ci julli li am mooy toogaay ci suuf parce que boo toogee ci chaise yow taxawoo toogoo parce que yaa ngi ci air bi taxawoo toogoo
say tànk samp na mais nag yow àggoo suuf kon toogaayu siis amul ci julli nit nag lu mu mënul na def la mën kon waa ji nga xam si munta taxaw tari Faatiha ak saar day def nii toog tari allahu akbar tari Faatiha ak saar xam nga mën naa rukkoo daal ni waaw daal di siggi parce que taxawaayu Faatiha rek la mënu wa xaytu min qiyaami lummi munia yaqud laha summa yaqum li yarka kon lii mooy li nga xam si noonu la ñuy jullee mais munuma yàlla loo mënul tegu la ko mais julli taxawaay moo am ak toogaayu suuf bu fekkente ni nag mënoo toogaayu suuf mënoo ci dara say tànk mënut a banku kooku nag bu boobaa yaay soog a dem ci chaise mais képp koo xam ne si mën naa toogaayu suuf bu demee toog ci chaise dañ naan ko moom yow manqué nga ponk ci julli parce que taxawoo toogoo loolu nañ ci bàyyi xel kon ku mën a rukkoo na rukkoo ku mën a toog na toog ni nga xam noonu lañ ko wanee yaakaar naa du jar baamatu di jël temps bi bu ko defee buñ ko gisee noonu rek ñaan yàlla may ñu dégg ak topp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaw alhamdulilah gis ngeen li nga xamante ne bi moom la ñu fi jëlee ci xam-xam mu nekk yu am njariñ lool loo xamante ne bi néew na wala raar na ci ñu koy jàngalee nii nit ñi di ko gis kon alhamdulilah rabbil alamin ci bi ñu fi jëlee xam-xam bi nga xamante ne bi lu bees la ci ñun wala lu bees la ci ñu baree bari ñi ngi ñaan sunu borom subhanahu wa taala képp ku ko gisit nga jëriñoo ko incha allahu rabbi di leen jox dig daje incha allahu rabbi ci beneen numéro jotaayu daara yi tey fa tabarakallahu wax li ma leen ko waxee woon ci commencement bi Louga ku fi dugg yëg ni dugg nga ci dëkku xam-xam ndax suuf seeg ndox mi lépp day xeeñ xam-xam ndax ay borom xam-xam rek fi nekk tabarakallahu loolu feeñ na ci émission bi ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax wa axiru daawana an alhamdulillah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu